centre bi di Touba espace informatique muy centre bo xamne day yëngu ci walum former ay ndaw li nga xamne moy xarala yu bëss yi tay nak amulon nañ ab remise de diplôme fétié garage du Dakar. Assalamu alaykum, ma ngi tuddu Moy Niass, suis le directeur général du centre Touba espace informatique. Ni sante bu baakha baax di am contentement bu reey reey recevoir suñu élève jox leen seeni attestation en informatique bureautique and ak sama gaay comme Bamba comme Mohamed ñu jox leen ko ay quelques parents d'élèves tamit présent mbekté mu reey leen ci am contentement bu reey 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 di sante bu baax. Touba espace informatique, informatique pour tous les élèves ndax fii biñu joxe diplôme yi sax dégg nga ma wax ne am na ñoo xam ne biñ fi ñëw mënuñoo lire instant yi mën nañoo liggéey mën nañoo travailler baax a baax ci ordinateur ñu compétence boo ñëw boo ñëwee même ba mënta lire dañ lay jàppale nga lire nga mën a lire ba pare ñu soog a dugg ak yow ci formation bi informatique pratique bi suñu bëgg mooy bu ragal parce que àdduna ko ragal doo am dara àdduna boo ñemee rek persévérer am audacité bi rek di nga réussir dans la vie celui qui ose gagnera sa vie celui qui n'ose pas perdra kon nag bu leen am benn tiitaange ci ñëw seet si Touba espace informatique ñu inculquer leen savoir boo xam ne c' est qualifié au opaque même bu leen amut mënut a lire sax boo ñëwee dinañ leen jàppale ba ngeen mën a utiliser jumtukaay yu bees yi. Lan nga dégg sa élèves yi ginnaaw bi ñu jotee seen diplôme yaakaar naa liggéey moo ci des wala dem def stage lan nga leen di dégg. Waa ñu am na ñoo xam ne mënoon am sens pour liggéey ndax mën noo génn rek seen benn yaay wala seen benn waajur ni leen dama bëgg jël sama place bi teg leen fa am na ñoo sax commencé noo liggéey am na ñoo xam ne jot nañ seen diplôme dañ ko anticipé commencé noo liggéey am na ñoo xam ne mën nañu bañ a am loolu. Mais li ma leen di digal di leen ko conseiller mooy buñ croiser les bras nañ jéem a tijji porte yi ndax kenn ku ne da nga am waajur woo xam ne wala mbokk moo xam dana bëgg jàppale liggéey ak yow nga présenté ko diplôme bi bu jaree mu ne la da ngay dem defiwaat comptabilité nga dem defiwaat comptabilité bu jaree nga ne da nga war a defiwaat beneen nga defiwaat ko bu décourager wu bu croiser les bras jéemale persévérer ndax yàlla mën na am sa bunt yëpp bunt yi mën na tijjeeku. Di sant ñëpp di la sant yow mii yéen Sénégal bépp seen disponibilité di sant Bamba sociaux di sant aussi l' ensemble des élèves di sant parents d'élèves yi nga xam ne teew nañ fi di sant de passage Xarim Touré du ma ko fàtte di sant Lat Touré moom tamit du ma ko fàtte di sant sama xarit yëpp di sant sama waajur di sant sama rakk yi nga xam ne tamit sonn nañ bu baax ngir liggéey bi mbir yi antu ndax sonn nañ ci ndax mbir yi dafa bette ñoom ñii ñëpp dama leen a bett parce que dama ko programmé woon mu am imprévu ma programmé waat ko di sant ñëpp di leen jox rendez vous ci yeneen remise des diplômes ak yeneen formation yu qualifiée et opaque ci Touba espace informatique. Waaw man Ndiaye Mbacke laa tudd. Ok nan nga jàngatee diir bi nga xam ne yaa ngi ci centre bi. Waaw centre bi moom yaa naa diir macha allah jàng bi baax na Baymor sawar na mu ngi encadré yamul sax si jàng ci formation mais daf ñuy jàngal àdduna et tout sonn si ñun franchement bien naa diir. Ñaata mois la 3 mois laa fi def. Ci biir 3 mois yi lan moo la ci gën a marqué jour boo xam ne leer na la ne bi fi ñëw dañ fi indi woon vide waaye leer na la ne am nga fi benn xam-xam. Waaw li ma fi marqué bari na mën naa ne lépp moo ma fi marqué parce que bi may ñëw fii feuille blanche laa woon xaw ma woon dara mais le fait que ma mën saisir ay texte defar ay journaux loolu lu ma marqué la franchement te tamit lu may jëriñ la. Desam sa rêve la devenir une grande informaticienne am ay sang comme rivaliser ak moom concurrence waaw loolu laa bëgg. ok incha allah lan ngay dégg sa moromu jigéen ñi. Waaw ñu ñëw def comme man góor baax na jigéen baax na àdduna tamit rien n' est trop tard man mii di wax ak yéen am naa bac plus 1 dama arrêté woon samay étude mën naa wax mais dama xam ne daal amul benn sens daal ci laa ñëw fii si Baymor moom tamit mu encouragé ma ci gën ma ci kii dama nekk def sama formation ba pare incha allah dinaa jéem a ut liggéey comme tout le monde góor baax na jigéen baax na. Tey nan nga jàngatee remise de diplôme. Waaw bon remise de diplôme bi mën naa ni c' est une première ici à Touba Mbacke donc am benn cérémonie boo xam ne c' est cérémonie remise de diplôme boo xam ne dafa dañ koy dañuy jox ñi nga xam ne ay doomi Touba lañu ak doomi Mbacke seen diplôme en secrétariat bureautique en comptabilité c' est la première fois.
en laps de temps en 3 mois jour sen diplôme am sen formation académique formation professionnelle bo xamné le permettre ñu guen intégrer le marché du travail c'est la première fois ci Touba Espace Informatique donc mbikté la pour nous vraiment de présider cette cérémonie de remise de diplôme c'est un honneur aussi pour nous d'être l'invité de monsieur Niass qui est un ami qui est un frère déplacé au niveau de présence aussi ñoo xol suñu frère sœur yi d'aller encourager aussi d'aller féliciter voilà c'était ça l'objet de notre présence aujourd'hui dafa melne am nañ lo xamne suñu mag yi wala suñu papa yi ñu romb amuñu ko won ndax ñepp xamne won Touba lu jafé won la ci jang rawati na ji informé ci xalalé yu bési ñu gis Serigne Muntaha taxawal ben université wa Dar Khoudous ñu laaj ko ndigal ci ben université bam jox leen 100 millions ñu gis avancement bi am ci walum jang rawati na ci wal xam xam ci Touba sa mu doon lu jafé Wow, effectivement ndaxte bo xolé comme niñ ko waxé légui man jëm di que bu ba demone ci armée li am ñen ño xamné fekk nga leen ñu tedd ñi nga xamné ay 50 ans ginnaw ñi xamné Touba la ndé nga fëgg leen ni leen li amna biir Touba Mbacké biir Touba danaka dañ na la non non c'est pas possible parce que jappone na ni yenn formation wala yenn jàngalé yi wala yenn compétences yi ni Touba bok ci won je me rappelle ñun wi dogam bac danaka di dogam université mo bu sa wax Touba nga juggé rek day japp ni yow mëna wax Touba amoy une compétence la lay japp waye aujourd'hui l'avenir nous a montré que amout tout ay Touba ak Mbacké bo démé Dakar danaka les plus grandes entreprises danaka wa Touba ak Mbacké ñoko gérer sur le plan économique j'en sais quelque chose ñun ñi nga xamné Edo bi Touba ak Edo Mbacké lañu bokku nañ ci ñi nga xamné peut-être fi doon jàngé ñofa gënona xarañ ba mi ngi ni ñu mujju del ci wat suñu dëkk bi jëma xol luñ suñu fi def té loolu yaakarna képp ko xamné moy mo animé Niass bam ñow fi ni té it yaakarna avancé bobu non Serigne Muntaha Bassirou la compris ci comprendre mo tax mu ubbi li nga xamné université bi té loolu warna tax bëpp parent bo xamné parent d'élève nga wala nga nekk sa biir kër don tayo amo won chance jàng yow papa bi wala yaay bi nga fexé ba sa doom yi nga xamni ñom nga jur nga fexé ñu am compétence bobu non fexé jangal leen ñom métier moy lan ñu mëna def li ni nga xamni ñom lér na li buñ leen joxon dara tay ji li mëna ko tek ci loxo di ñu man mëna def nangam tay aduna bi fofu la toll aduna bi dañu toll fo xamni ku ci nekk da nga am wara métier c'est pas parce que jang na alcorane la jang ma français wala français la jang amna ci problème dotuma dedet ñepp wara métier tout le monde donc jotna nak ci centre de formation melni muy Touba Espace Informatique nga xam day former élèves yi wala da former nga xam peut-être ay doomi Touba lañu ñew fi en un laps de temps 3 mois 4 mois ñu former len secrétariat bureautique comptabilité ak yeneen yo xamni peut-être manan ko def ci biir Touba gi nga xamni buñu paré dire mëna ubbi sen entreprise bop ki sé wala ñu dem intégrer ci yenn structure fi nek pour meuna am dara ci luñu jappalé seni wajur jappalé seni borom kër yakarna lolu lo xamni rafet la lo xamni vraiment bu xol amna avancée bu bare bo xamni une grande avancée bo xamni amna fi boba ak légui dañ ci contane bu baax yaay boy ma ngi lay ma ngi lay sante bu baax ma ngi lay fay bu baax baax dum rek té nga am bi sa dom jàngé ba paré tay jot ay diplôme tay amna contenté trop amna mbékté tam dëgg yalla di ñaanal bay mo rek waaw ca kaw ca kanam rek ci barke Serigne Fallou Mbacké yalla may ko ndam ak xewal lim bëgg ci xalé yépp yalla défal ko ko ci barke Serigne Fallou Mbacké may ko katan ak wër waaw acca da nga doon dégg ñu naan jang jigen amul solo fu melni Touba ñu naan jigen ñi xamu ñu lu jaay ak jënd tay ñu gis ay jigen ño xamné formé wu nañ ci xalé yu bëss jang fepp la baax goor ak jigen yépp la baax waaw jigen sax baax na ci mom mo gëna baax waaw ndax goor baax na jigen baax na waaw yalla nañ yalla japp rek jappale mbulum julit wa lan ngay denkat sa morom do nga xamne xerni bëgg na ñëw ci yeen centre formation yi waye amuñu fit bi ñu mëna jégué ci bal ñoo li wone denk dal père de famille yek yaay yek papa yi lay wax pour ñu jël seen dom duggal leen ñu am xam xam wa pour ëllëga tax seen avenir ak ëllëk tam ñu jappale seen kilifa wa jappale seen bop jappale seen kilifa ba kenn du leen yap wa su dé jigen bo sey am sa métier mën nga bol sa sék sa métier wa bo liggé ba wacc nek sa kër géré wa su wér bi dé lo ci am nga jappalé yak sa jëkkeur ak say kilifa lool yépp avantage la té baxna da ci xalé ci jigen dal wa ak goor yépp wa jërëjëf yok rek ak ndam ci barké Serigne Fallou